أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين mbokk السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balwaq dañoo bëgg ñëw rek directement ci li ñu tax a jóg tey te mooy feeñal mbonu góor gi ñuy wax Mor Talla Gueye Mor Talla Gueye mi ngi dëkk Mbajaar Njaay Mbajaar gi nekk ci wetu Ngumba Ngéewul foofu la dëkk dib saay-saay nag waaw dib saay-saay li may bëgg a wax danañ ko ci xam di saay-saay boo xam ni yàlla dogal na mi ngi jànge alquran ci keppaaru suufiye yi ndax bi mu amee juróom-ñaari at la ko baayam yëkkati jox ko al ustaaz Muhammadul Amin Sàll bu Sëriñ Abbas Sàll radiyallahu anhu Muhammadul Amin Sàll jàngal ko alquran téere yi ñu fi doon jàng yépp itam mu jàngal ko ba examen yi mu doon def sax Seydi Muhammad Sàll jàppale ko ci ba nga xam ne dafa damm woon sax benn mbaam bu ko daaneeloon mu damm ma ne mbaam daaneel na mbaam Seydi Lamin Sàll moo ko jàppale ci examen ba mu mën caa génn waaw lii may wax nag lu leer naññ la ndax ci sëriñu daaraam bi ko jàngal laa ko jëlee muy Seydi Muhammadul Amin Sàll dana dégg li may wax te dana ko dëggal lan moo waral nag wax ji ak lan moo waral ma ne saay-saay la waaw li tax ma ne saay-saay la mooy dañu doon waxtaan ci wàllu gàmm ma défiye woon wahabiyun yépp ma défiye leen ne leen ku pare pour saxal ne gàmm bi daal wax ma ban bis nga pare man ak yow ñu jàkkaarloo ci ñu wax ci buñ paree nit ñi ñooy àtte ku ñu déglu bu dee de li ngay wax mooy dëgg mu jàpp ca bu dee de li may wax mooy dëgg mu jàpp ca lii la wahabiyuna yépp lem seeni génn toog ca kenn yënguwul kenn sëqatul ma lancé waat message ñu tas message bi ma tudd ko moom turam moom Mor Talla Gueye moom ma tudd turam Turuqiyuna Gueye adressé ko sama message ne ko bu fekkee li muy wax li ma dégg muy télélali di retatati di wax ne gàmmu bi daala na wax ban bis lay pare ñu débat ci waaye ñemewul ndax yàlla dogal na ñemewuma man day wër-wërloog man nii mais mu taxaw wax ak man depuis ñu tàqale ko ci salaatul fatih daf may daw man xam naa loolu parce que salaatul fatih daf koy gaañ ma dëpp ñu di tàqali ko ci sunu débat salaatul fatih ñemeetu la jàkkaarloog man débat ci sëmbaxloo rek lay waxeek man sëmbaxloo ñëpp di waxandoo waaw te sëriñ Babacar sama turandoo nee na woon soow dëgg réer waaw bu ñëpp di waxandoo kenn du xam ko am dëgg waaye bu ñëpp noppee may ñaar ku wax may sa morom bu boobaa danañ xam ko am dëgg ba mu demee ba lottu nag ca wax ja jógee gàmm nag bi may def sama conclusion ci ruduut yi ma doon def ci wàllu gàmm ci la duggee nag bind parce que amul lay pour di jéem a défendre ma ne ko ba léegi man ci la doon jéem a dàq di wax ne gàmm bi daal ma ne ko ba léegi la ma waxoon jóguma ci mooy gàmm nañ ba pare waaye boo paree itam mën nañoo jàkkaarloo man xam naa ne ñemewuma loolu yi sunu borom di wax ci alquran ne ka annahum xumurum mustanfira farrat min qaswara loolu moo ko dal ci man xam naa ne mu taxaw jaamaarloog man ma wax mu wax ñu jël 1 heure de temps wala 1 heure et demie kooku moom xalaatu ko kooku moom ba mu jógee ci salaatul fatih ba léegi xalaatu ko xaw ma lu muy yëg nag waaye moo ko xam mais moom loolu ñemeetu ko
mu commencé nag di bind ñemeetu la lire sama audio xam naa ne bu ko liiree daf koy gaañ léegi dootu ko lire léegi mu commencé di bind ca bindam yooyee nag ba mu demee ba amatul lay ndax dafa bind ma fekk sa ci mbind mi ndax ñoom dañoo jàpp ne ku war a mën a wax arab rek mooy ku nekk foofu ci al arabiyatu saudiya waaye mu bind ma fekk ca mbind ma ba mu demee ba ñàkk lay amatul lu mu wax mu bind nag di saaga Cheikh Ahmad Tidiane di saaga Cheikh saaga yoo xam ne du ma ko nettali waat du ma ko bindaat waaye daal ñu xam ne kon ab saay-saay la caay-caay googu nag àdduna bi yépp xam nañ ko ci laa bind taalif bii nag pour jottali ko àdduna ñu xam ne Mor Talla Gueye ab saay-saay la saay-saay la boo xam ne tas na yaakaaru ndeyam wax dëgg yàlla yaayam salaatul fatih la doon wérd tas na yaakaar yi baayam salaatul fatih la doon wérd waaye tas na seen yaakaar ndax bañ koy yëkkati di ko teg ci loxo al oustaz Mouhamadul Amin Sall séentu wuñu woon ci moom ne nii lay mel ne bu doon teel nañoo séentu ci moom ne nii lay mel kon ba mu juddoo ñu rey ko mooy gën sax mu xëy ba toll nii ne léng-léngaaral akub sikkimam amul lu muy def lu dul saaga Cheikh Ahmad Tidiane kon yaayam réccu na ci jur gim ko jur baayam réccu na ci jur gim ko jur mbokk yi mbokkale tim bu ñu sëñoon wala bu doon ñooy dogal seenu mbokk duñ bokk ak moom waaye nag yàlla mooy dogal waaw am saarit la rek moo xam ne yàlla dogal na am na waaye am saarit la ci fameem su ko defee moom li ko tariqa tiijaan defal moom mënu koo fay waaye tamit moom mënu la fay tariqa tiijaan déedéet mënu ko kon nag dañuy jublu ci taalif bi ñu jàng ko àdduna dégg ko ñu xam ne Mor Talla Gueye ku ko jàpp nga kàccoor ku ko bàyyi nga kàccoor waaw ma wax ni nag maa samp tey di sadd way yu di wolof muy jaasi juñ tooke di gor te di xaraf Mor Talla Gueye ma xol ba bon ba muy xarab Cheikhu Tidiane may xut bu mbaax ba deesu yàpp may samp tey di saddi way yu di wolof muy jaasi juñ tooke di gor te di xaraf Mor Talla Gueye ma xol ba bon ba muy xarab Cheikhu Tidiane may xut bu mbaax ba deesu yàpp saaga na xas na mbaw na xiiru mel ne xaj jëfur na it ngir ñàkk lay nefel wu soj saaga na xas na mbaw na xiiru mel ne xaj jëfur na it ngir ñàkk lay nefel wu soj maa topp ay layam di ronqi ay fenam lum gas ma suul bam làqu faf daldi wedam saaga na xas na mbaw na xiiru mel ne xaj jëfur na it ngir ñàkk lay nefel wu soj maa topp ay layam di ronqi ay fenam lum gas ma suul bam làqu faf daldi wedam bam wedemee mbokkam yi sës ko naa ko yow bul làqu toog fayul ñu tàccu naa ca ñëw bam wedemee mbokkam yi sës ko naa ko yow bul làqu toog fayul ñu tàccu naa ca ñëw mu daldi tàllalu lamiñ ci Cheikh Tidiane di saaga boole mbëw ya ngir xol bu iñaan mu daldi tàllalu lamiñ ci Cheikh Tidiane di saaga boole mbëw ya ngir xol bu iñaan booba la tas wallaahi yaakaari ndeyam ngir weccitu réyal la def ne mooy ndamam ngir weccitu réyal la def ne mooy ndamam booba la tas wallaahi yaakaari ndeyam ngir weccitu réyal la def ne mooy ndamam nee nañ ma baay ba jooy na lii dik feddikoom jël yoonu seytaane metit lu dindikoom ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif mu baax ma boroom salaatul faatiha ak mbalaan ma nee nañ ma baay ba jooy na lee dik feddikoom jël yoonu Cheikh Tidiane jël yoonu seytaane
nee nañ ma bàyyi ba jooy na liy dik feddikoom jël yoonu seytaane metit lu dindikoom ci yoonu Cheikh Tidiane Chérif mu baax ma boroom salaatul faatix ak mbalaan ma Mortala Gueye mii moo ëmbal tiijaani nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaani Mortala Gueye mii moo ëmbal tiijaani nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaani luñ jote bañ ko rekk xanaa ngir bàndi reyaal yi jay ko muy cakas tey bonde te ket ba muy xaleel la baay ba jël ko jox ko Lamine Sàll ngir rekk mu sol ko xam-xam ba sol ko alxuraan ak sunna Mortala jël ba noppi weddi bon na keroog ba muy examen fekk ab yaxam dammu Lamine moo ko defal lum ne xeram kon Mortala Gueye mii moo ëmbal tiijaani nooneel gu tar teg ko ci ay caaxaani luñ jote bañ ko rekk xanaa ngir bàndi reyaal yi jay ko muy cakas tey bonde te kat ba muy xaleel la baay ba jël ko jox ko Lamine Sàll ngir rekk mu sol ko xam-xam ba sol ko alxuraan ak sunna Mortala jël ba noppi weddi bon na keroog ba muy examen fekk ab yaxam dammu Lamine moo ko defal lum ne xeram tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte le keroog noo ko sagal tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte le keroog noo ko sagal parce que keroog nee na yéen yéefar yee leen tane moom loolu la wax yéefar yee leen tane loolu koy mooy yéefar yee leen gën te loolu bu ko waxee bu ne yéefar yee leen tane kon moom nee na ndayam ci boppam ak baayam yéefar ak a tane moom yaa parce que ay waajuram ci lañ bokk bu fekkee ñi ci bokk ñépp yéefaral leen tane moom yéefarloo na ndeyam yéefarloo na baayam ban bàkkaar moo gën a màgg nag nit kuy ŋàññi ñaari waajuram kon tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte la keroog noo ko sagal tey nee na yéefar ak mbonam moo ko gënal tiijaan gi donte la keroog noo ko sagal ñoo ko xamal diine xamal ko heure julli ya naar bee ko xamal diinaaru ñii ko xamal diine ji moom bàyyi na leen ñee ko mosal diinaaru moom jàpp na leen ku kii di waar naafeq bii bu bon bi bàjjo bi jaamu naar bilee bu xeeñ bi ànd ak Tafa Siise di dof bu réer bi fenkat bu mag ba buuru tan bu bon bi fii la dofoon wan ni sagar ba say fi lu tee wahaabi yoon yi faj ko rey fi jinne ji naan xelam ma sadd yuur ga baaja deret ja roof ko tiwoo géej ya roof ko tiwoo géex ya muy kadd di topp sën yu rëy ya ràngooy sagar ba mel ne ñay yu mag ya kenn ci muqaddami tariixa cheikh bi moo mujj faj ko indiwaat sagoom bi kon Mortala Gueye moo di tef buy tillu matul janax bay yàqu mbuus bay wellu matul janax bay yàqu mbuus bay wellu ku matul janax bëgg ne man ak wel laa matul janax bëgg ne moom am siiru la te matul dara ñoo ko xamal diine xamal ko heure julli ya naar bee ko xamal diinaaru ñii ko xamal diine ji moom bàyyi na leen ñee ko mosal diinaaru moom jàpp na leen ku kii di waar naafiq bii bu bon bi bàjjo bi jaamu naar bilee bu xeeñ bi ànd ak Tafa Siise di dof bu réer bi fenkat bu mag ba buuru tan bu bon bi fii la dofoon wan ni sagar ba say fi lu tee wahaabi yoon yi faj ko rey fi jinne janaan xelam ma sadd yuur ga baaja deret ja roof ko tiiwoo géex ya muy kadd di topp sën yu rëy ya ràngooy sagar ba mel ne ñay yu mag ya kenn ci muqaddamay tariixa cheikh bi moo mujj faj ko indiwaat sagoom bi kon Mortala Gueye moo di tef buy tillu matul janax bay yàqu mbuus bay wellu moo tax keroog ba mbaam ma dammee Mortala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa moo tax keroog ba mbaam ma dammee Mortala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa rusloo nga waa mbajaar ci sos yu ney saxaar
te fii saxaar bay tàkk tey siin ba Dakar rusloo nga waa giiru ngéyeen rusloo sa baay rusloo nga képp kuy jigéen rusloo sa yaay bu dee jigéen bu juratee day mel na yow lum jur balaa muy kàllafal na dee ci ndaw moo tax keroog ba mbaam ma dammee murtala laa wax ne mbaam damm na mbaam te dëgg laa rusloo nga waa mbajaar ci sos yu nay saxaar te fii saxaar bay tàkk tey siin ba Dakar rusloo nga waa giiru ngéyeen rusloo sa baay rusloo nga képp kuy jigéen rusloo sa yaay bu dee jigéen bu juratee day mel na yow lum jur balaa muy kàllafal na dee ci ndaw yéen waa tariixa laay waxal bàyyiwuma kenn tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des ñépp laay waxal xerawlu leen ma tey ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy yéen waa tariixa laay waxal bàyyiwuma kenn tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des ñépp laay waxal xerawlu leen ma tey ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya wut leeni kuur wut leen fi seenuy welo ya wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya wut leeni kuur wut leen fi seenuy welo ya ñaf ngóor su bon silee te ñaf ay farandoom bu leen yërëm ñaf leen nañee ay xorandoom yéen waa tariixa laay waxal bàyyiwuma kenn tiijaan ba ak murit ba ak xaadir bu kenn des ñépp laay waxal xerawlu leen ma tey ma wax fi luy jeexali wax iblisu xëy wut leen yat ak jaasi te wut tàpparka ya wut leeni kuur wut leen fi seenu welo ya ñaf ngóor su bon silee te ñaf ay farandoom bu leen yërëm ñaf leen naññee ay xorandoom waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon loolu lañ jotoon a barkeeloo ci gàttal rek ci kàccoor ngóor si nga xam ne ab saay-saay la boo xam ne mëtul dara ndax li tax mëtul dara mooy moom moo mujj saaga Cheikh Ahmad Tidiane ay kàngam yu bari xam-xam lool jiitu woon nañ ko ci lii muy def di saaga Cheikh te ñooñu fuñ mujj alko rek waaw mujj alko rek ndax lim ne sunna si yonent bi lay défendre kuy défendre sunna si yonent bi doo saaga sëtu yonent bi kon défendrewul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa sunna si réal xaalis réal bi ngay jox sunna soosu lay défendre waaw sunna soosu lay défendre kon nag loolu ñépp ko déggandoo mooy Murtala Gueye ci Mortala Gueye mi ngi Arabie Saoudi dégg naa ci weewu nag ñu ne yóbbu na jabar ja moom itam ma nga Arabie Saoudi waaye Murtala moom mii mi ngi dëkk Mbajaar Njaay gii Murtala moom mii Oustaz Lamine Sall bu Sëriñ Abbas Sall moo ko jàngal Murtala moom mii bi mu demee Arabie Saoudi ci la wor nekk ab wahabi ndax alal ju bari juñ ko tuur di saaga Cheikh Ahmad Tidiane saaga yu ñaaw di ko bind di ko saaga kon nag fu waay man di nekk ci Sénégal gii ak ci weneen réew na nga yëg na Murtala Gueye mi ngi saaga Cheikh Ahmad Tidiane loolu nag ishaara la wal ishaaratu takfi waaw ndax bil ishaarati yafhamul labib kon baat yooyu lañ bëggoon a jàllale rek wax ko jàpp naa ne laqad asmaatu law naadaytu xayyan waaw foofu nag lay taxawee laqad asmaatu law naadaytu xayyan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.